Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah rabbil alamin jeureujeuf cheikhana Ahmed Al Khadim jeureujeuf Serigne Touba ñu ngi nuyu ñep di sante ñep di am mbekté lol ci saasune tassé fi ak mouride yi ak mbokk talibé yi ngir waxtani mbaxu serigne bi samay kilifa nak dañ ma def té yefi nongo ku ci melni baye manel té dañ ma def fi nongo rek ngir motax ñu tek ñu fi waye yalla xamna ni maté wuñu ko xana di ñaan serigne bi di ñaan suñu borom rek ci barkep serigne bi mu katanal ñu ba liggéey bi nga xamne tek nañu ko ñu matal ko noné ñu ko bëggé inshallah rabbi kon liñu fi dajalé muy ni mu ko waxé légui waxtané mbaxu serigne bi ñu wërsé dik ci ñaari fan benn bi muy lenn ci lo xamne di xasside serigne bi di xasside go xamne japp nañ ni kep ko xamne xamo serigne bi bo amé astout ci xasside bi di nga am nimbal muy masalikul jinan mi nga xamne mom lañ bëgg tambalé serigne mort sourang mi fasiyene sine dimbali indi ci ay buntu lepp ben ci xamal ñu téré bi ngir dimbali ñu tamit ci xamni téré bi bép mourid na wara jëm ci téré bob nax bép mourid bu jublu téré bob dina am li ëpp solo li nga xamne moy yoonu mourid mom itam dinañu dimbali ci ben téré bo xamne ay woromi xam xam yu melni mom taxawal nañ ko téré bi tuddu as-salih inshallah rabbi xamna ni mom dina ci yaatal bu baaxa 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 baax wax ñu lepp li nga xamne mo wundu téré bob Seigne Fallou Sen mi nga xamne mo fété suñu ndey jor mom dinañu dimbali ci kenn ci njabotu serigne bi muy serigne Saliw ñuko don dakantalé borom jamono Seigne Saliw nak Seigne Fallou fasiyene indi fan bi nga xamne jamono ji fi jamono tollu ñi nga xamne ñu ngi leen di wowe les jeunes moy ndaw ñi dañu soxla jangale ku melni Seigne Saliw nak Seigne Saliw da fété won ndaw yi ngir def ci ñom li Seigne Touba defon ci mag ñu ngi and ak kilifa yu melni Baye Manel ak Seigne Moustapha Mbacké mi tok fi di ñaan ñu aral ñu jotaay bi té samal ñuko kon xamna ngir waxtu bi xawna ñoo xawna xat tuti duñ def rek luddul jël kaddu gi jox ko Seigne Mor Sourang ngir mu tambali inshallah rabbi billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi yusalli ala an-nabi al-muntaqal musalli salla wa sallama alayhi allahu fil ali wa sahbi wa man walahu waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke barum tuba assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokki nong len di nuyu te di len siyaré lu bari bari te di len ndokel ci wéru tedd wi nu nek di sahru ramadan di wéru barkel wo xamné ñongi gawtu di ci yokku mbollem suñu jaamu yalla ci suñu wétaay ak suñu jotaay ci lolu nak nongi tek nuyo barab bi ci Serigne Fallou Sen mi nga xamne mo yaatal liggey bi fi ban ko fi defé di nuyu Serigne Moustapha Mbacké mi nga xamne mom lañ def moy kilifa jotay bi waye di ci toftal Serigne Manel Fall mi nga xamne moy jeuwriñu liggey bi di nuyu nak mbollem ñi nga xamne dañoo sekk ak ñom liggeyum Serigne Touba bi ta ñu wuy ci ndaje mi wuy ci waxtaan wi di tek lo nuyo ñooñu ci Serigne Fallou Sen mi nga xamne mom lañu wara sétal jotaay bi ak Serigne Amara Diop mi nga xamne mom mo koy modéré no ngi nuyu mbokk soxna yeek yep bayiwu ñu kenn comme niko Serigne Amara waxé dañoo tann téré bi di Masalikul Jinan ngir waxtaan ci li waral lolou nak moy mbir mu nek lay tax nit ña wuyisiko moy deñ ko ci sen kumpani deñ manam buñ démé ba xam ko ci lañu koy wuyisé
mbir mu nek it lay tax nit ñewon ko ginaaw moy am gancey am kump ak rere guñ ko rere motax serigne touba ci ay mbind wax na ni bu nit ñi xamone li nek ci man dootuñ fi jog waye ñak ko xama tax ñu war ma ginaaw di wuta leneen kon lolu ñak xama koy waral lolu nak taxna ñu ne téréb serigne touba bu melne masariku jinan ci xétu riche go xamné riche nako téré bo xamné limu dajalé ci xétu xam xam limu andi ci walu tasawuf manam musula am ci benn bind kat téré bo xamné limi bolé ci netali borom xam xam musta am ci benn bind kat kiko bind jégeñu lol di cheikh ahmadou bamba manam ñun ñu umpelé téré bi umpelé go xamné sa suné man nañ ko romb di jall mourid yu bare bare bo len la joon lu nek ci masale ko jinan mënu ñu ko xam té ñu dem bay koy traduire ci ay anglais ak ay espagnol ay tubab yu ne ci barab yu sori yu xamul fu tuba nek di jëfëndiko masalikul jinan ngir gindiku ci seen dig ak seen borom kon nak day melne yell na nun mourid yi ñu dajé wat ñu waxtanaat ci téré bobu nga xamné moy masalikul jinan ak it léral lenn ci bir téré bi luy tax nit ñi man ci sawar ndax bari na ño xamné ni ñaari point rek bo len ko tuddulé ci ab téré ñu sawar pour lire ko waye bu fekké né xamuñu ci benn point dañ koy tepp nonu di jall rek ak boy waxtaan lég lég nga indi ci benn wax rek Serigne Touba wax na ci masarik daal di jall loolu mën na tax mbiri du démé na wara démé ndax bu ngeen sétlo téré yi nga xamné mom lañuy bind ci jamono mo xam yi ñuy bind ñun la wala ñeneen diko bind da ngay jek jek rek gis ne téré bi ñing ci indi nañ ci ay débat manam dañuy am ben communication buñ ci def ñi di wax ne lire na ci li ki di wax lire na ci la ñoy am ay cérémonie dédicace yo xamne mom lañuy def di présenter li nekk ci téré bobu ba bo joggé ci cérémonie bi da naka téré bi liñ ci défaron lepp day jex lolu sélu nañ ko ci bind kat yépp mo xam ñi bind ci arab mo xam ñi bind ci tubab mo xam ñi bind ci wolof kon lolu mo ñu yobé ñu def exposé bi ñu bëgg def ci masalikul jinan mu melni bokk na ci jotaay yi gëna rar rek manam gisagunu ci bindikat yi ko xamné dafa décrire masalikul jinan ci méthodologie bi ko sëñ bi bindé ak li nga xamné moy contenu bi ci bir téré bi am yim ci jinju batay gisagunu ci waxtaan yi nga xamné ñu koy def ñu indi ci lu mel non kon dafa melni abrar da fay sét yenn buntu yo xamné yu am solo la te nit ñi maam laleguñ ko xamleguñ ko ñu di ci faral di liggey ak diko tassare lu jitu may dik ci tem bi damay wax tuti rek ci dairatu abrar bi nga xamne tay seigne manel moko jité te ño taxawal li seen yenn objectif ak yo xamne jot nañ ko taxawal ci seen liggey bokku na ci seen djubluway seen objectif manam fexé ba tassaré njangalem Serigne Touba ak yaatal tariikha bi ci aduna bi yépp ci xéetu lak yépp nak fexé ba tassaré njangalem Serigne bi ak yaatal tariikha bi ci aduna bi yépp lolou ñi ngi ci liggéey suuf manam ñi ngi formé ay nit ño xamné ni lolou lañ leen wara def lo ci lolou lañ wara liggéey ñom ba ca top moy fexé ba mouride yi comprendre message su Serigne Touba lolou jafé jafé la manam mouride yu bari dañoo wuy ci Serigne bi ba nopi manam comprendre ñu manam xamuñu message bi manam liñu wuy ci xamuñu lu mdon lolu jafé jafé la bo xamné man nañu té jariñu bu baaxa baax man nañu té jariñu kon li wara jitu moy xam message su sëriñ bi da ngay ne ci sa bureau wala ci barap bo xamné da nga fay yëngu am ñu fa nek ño xamné ya leen warona xamal sëriñ bi tay waye ñom buñ la laaje yow ci sëriñ bi wala ci yoonu murid mëno xam lo leen di tont bu ñu laaje ci sëriñ bi wala ñu laaje ci yoonu mourid manam mëno xam lo leen di tont loolu dafa jafé jafé la ndax dafay melne ki nga wuy ci yow mom limu indi mo lérut fekk sëriñ bi mom ba jamono soso ba tay ku ko gëna lér ay wax gën ko lér ay mbind gën ko wër am jàngalé amut wayé umpelé guñ ko umpelé taxna yu bari sax buñ la ko ci laaje do mëna tont kon loolu bokk na ci djublu way yi abrar bokk na ci seen djublu way ba tay defandiko xarala yi manam technologie bi ngir mana dajale mourid yi ak and ak ñom xidma manam kané Canada kané États-Unis kané Espagne wala kané Italie fu mëna doon ñu dajale len ci yenn plateforme yo xamné ni danañ man di
dajé addu yi ñu yobbu ci Seigne Moustapha ci université bi addu yi mëna dem ci ndogu yi ak yeneen liggéey yo xamne yoonu mourid taxawal nako ñuy dajé ak ñuy dajalo di ci waxtaan ak di ci soññante ndax da bok ci fukk yi nga xamne muntu ñak ci am mourid moy andando yo xamne da fay bok ak ñom pass pass bok ak ñom bëgg bëgg ci yoonu yalla waro faqatun wa ya ikhwan lahum himamun ne ko Seigne Touba waxe ci xokal bu kaw bokku na ci seeni djubluway yi fexé ba def ci ndaw ñi xam xam ndaw yi mouridi def ci ñom xam xam lolu taxna jamono ji abrar lim yor ci ay ndongo yo xamne ñi ngi leni jangal di def ci ñom xam xam jangalem Seigne Touba tolu nañ ci témèr ak djuroom fuk manam 150 ndongo lañu yor jamono ji amna ci ñaar fuk ak ñent ci ndongo yoyu yo xamne tazawud subhan lañu jang xajal nañ ko amna ci fuk ak djuroom ñatt ci ndongo yoyu ño xamne masaliku jinan lañu jang ñi ngoy bëgg jéxal te dañu jang tazawud subhan manam doora tambali masaliku jinan amna ci ndongo yoyu lu mat témèr ak djuroom ñatt 108 ndongo élève yo xamne jewharu nafis lañu jang amna ci 81 ci 108 yoyu yo xamne dañu jang tazawud subhan ba jéxal ko doora dal jewharu nafis ak 27 yo xamne ak 27 yo xamne ñom ñoo leen fekk ci ci jewharu nafis ba mu nekk 108 bo bolé lo lepp ci ndongo yi ñi ngi tollu ci 150 ndongo yo xamne dañu am CV dañu def examen dañu def compo dañu bind buñ jang bu nopi dañ leen ci laaj li ci ëpp nak ci ndongo yoyu manam nekkuñu ci biir réew mi lolu di gëna firndel manam liñ wax ne moy fexé ba jaarale ci xarala yi ngir yaatal jangalem sëriñ bi ak tariha bi amna ci ño xamne dañ ay mourid amna ci ño xamne ay catholique lañ yu doora duggu ci l'islam ñew di jang ci am ci ño xamne ni deug la bañ duggé ci diina yagna waye bokkuñu ci tariha mourid waye ci mbindum Seigne Touba lañ jaaré di jang seen diine lolu muntu ra ñak ñu léral ko ndax dafa bari ño xamne dañ nan ana wa abar ana ngeen fekk amna liggey suuf bo xamne manam ci karam tuti liñuy produit bu genné manam lañu xam solo ci liggey bi ak and gi nga xamne ni and nañ ko lolu it japp nañ ne moy djublu wayu bepp kurel djublu wayu bepp daayira la ci jitu moy jema jangale ak jema xamle ci yono mourid kon mbok yi lolu lañ indi won mu nek ak ubité ci walu wo kon dañuy dik rek ci exposé bi nga xamne moy masalikul jinan danañu ko def ci juromi patch buñu ko waxtu yu maye bu ñëk moy tarixu téré bi manam yeen jamono ak fan ci ban at ak ci ban barab la Seigne Touba bindé masalikul jinan ci yeen tollu way circonstance wala contexte yim ko bindé won yan la yan méthode la serigne bi utiliser ngir bindé téré bobu ak lan moy continue téré bi lan lañ ci mëna jundju ci bir téré bobu ak yan jéxit la mëna def ci ab mourid ci ab julit yan jéxit la mëna def ci ab julit kon ci lolu lañuy jëmé waxtaan bu ñëk bi tombu bu ñëk bi ci ban at ak ci ban barab le serigne bi bindé masalikul jinan man nañu japp ci atum 1884 ndax yoonu mourid mi nga sosu ci atum 1883 ci mbacké kadior laata muy mat at ci mbacké kadior serigne bi jogé na mbacké kadior dem tuxu mbacké bawal mbacké bawal dekk la bo xamné mam maram manam mami baye mamam mam maram mo jur mambal aïssa mo jur seigne mour anta sali mam maram mom nak dañ ko mayon souf su yaatu lol muy mbacke bawal mu dekkelon ci ab tawam bo tuddu ahmadou farimata dekk bobu nak bi seigne bi nekke mbacke kadior ba yegne ciowli barina ci bimu wote yono mourid ak nono gi bëgg fiex taxna mu dem delu ci dekk mamam ngir agale fa wote bobu
bam ñewé ci dëkk maam bobu nak di mbacké bawal amna fa ñaari at muy 1884 ak 1885 ca fin ca jéxantalu 85 wala tambali 86 ci la dem sant Darussalam dëkk bi Seyd Touba ñëk sant yiliful ko bopam moy Darussalam waye dëkk yi ñu wax yépp ay sant la yo xamné bu dé mbacké kadior baye mako sant bu dé mbacké bawal maama mako sant fofé ci mbacké bawal nak fa la bindé masalikul jinan ci quartier bu ñu wax musobé fi ñuy tabax fi baye fari di tabax complexe islamique bi te mu nekkon ab estate ci wetam touti rek fa la Seyd Touba gëné aduna fofé Seyd Touba gëné aduna yi ci wetam touti fofu fa la bindé téré bi di masalikul jinan ci quartier bu ñu wax musobé bo démé amna jakka ju fa nek jakka joju masalikul jinan lañ ko tuddé fofu la sëriñ bi talifé téré bi di masalikul jinan ci jamono jo xamné mi ngi nek ak ay talibé di leen tarbiya ni mu leen tarbiya ci pratique bi mi xek ak ñom ci tarbiya gi mu diko théoriser ci téré bi di masalikul jinan comme la sëriñ Bakay Bousso ci jamono ji mi talif téré bi ci la koy tarbiya ci yono tasawuf ci moment bobu nak lan la fekkon ci jamono bobu sëriñ bi dafa fekk ci jamono muy jamono jo xamné deug la nam nit ñangi doon jang alquran nam waré deug la nam nit ñangi doon jang xam xam nam waré nit ñangi doon julé ka wor Seyd Touba fekkut ci liw mi ay catholique wala ño xamné duñ ay julit ba wara yeesal l'islam waye dafa fekk li nga xamné moy complément l'islam deug deug mu manké ci ñom manam li nga xamné mo wara compléter sen diiné loolu mo leen manké won loolu mo tuddu al ihsan ndax non la ko hadith ba jangale ihsan gogou nak nga xamne mom mo len manke won la tax mu manke len moy duñ ko umpele ta la tax ñu ko umpele ko moy ñak jang xam xamu tasawuf mo taxone ñu umpele ko legi nak jamono joju ñi am xam xam jang alquran sax manam selul luñ lañu def dañuy jël alquran diko foyé di ci def liñu defo lawan ñi di ci tiaxan ñen ñi am xam xam ay dañ ko jëme ci walu lasrar ay ñaanal ab bur fexé ba mëna falok ñen ñi am xam xam dem ci kër bur diko attel atté ye deppok la nga xamné mom la bëgg bokku na ci tonto Seyd Touba ci jamono joju nga xamné tonto bob bokku na ci li gëna yëngël mbirum sëriñ bi gëna indi ciow digëm ak wa kër la jor moy wax gi mo waxone borom xam xam bu jog di dem ci kër bur mi ngi melne manam wëñ wo xamné dafa dem tong dafa nekk ci ay kawi cabinet lolu bokku na ci yimu ñëk lancé woné bopam mom sëriñ bi bokku na ci yi sëriñ bi ndik def melne révolte ku révolté wu ci ay mbir moy kuñ wax Ibrahima Kodd Diop bokkon andon ak la jor bi mu ñëwé bëgg and ak sëriñ bi da ko xamal né amna xaré bu ñu wax Samba Sadio dañ ca jëlé won alal ju bari alal jojje liwut dañ ko wara dello lolu mu siiw bañ xamné sëriñ bi gisinam ci ni jamono ji di doxé ci walu bour yi ci walu nit yi aduna yi ci kilife diine yi serigne bi amna ci benen gis gis waye gis gis bobu nekul lum daan fessel fum tollu waye day jeuflante kenn rek ci bir jeuflante ba ñu gis ne mom amna xalat bi su ko defé ñu tamaliko tassare ci nit ñi nan Ahmadou Bambaré li nangam lako gisé Ahmadou Bambaré li ni lako gisé nangam ak nangam waye bobu am lu gëna kaw moy bind ci la daldi tambali nak di talif ay téré diko genné nit ñi di jang téré yi mana xam bu baakha baax fiñu taxaw mu doon jamono jo xamne dal reere nañ tasawuf ndax ci bir masalikul jinan serign baangi nan tasawuf de ñen ñi ñak ko xam motax ñu wan ko ginaaw ñen ñi soxor motax ñu wan ko ginaaw ñen ñi xol bu tilim motax ñu wan ko ginaaw def na len ay catégorie yu bare bare ci nit ñi nga xamne dañuy ngañ xam xamu tasawuf ku ci ne rek serign bi di wax lan motax muy ngañ xam xamu tasawuf ak lan motax mu diko ginaawel kon ci jamono joju la serigne bi talifé téré bi moy jamono jo xamné serigne dur kat dafa bari torop comme ni mbéré jamono ji ba ci dur kat yoyu serigne bi dénoncé na len ci bir masalikul ñaan ci bir téré bi manam ñi nga xamné dañuy mbubbo ak kéri té ndakati ay say say lañ serigne bi dénoncé na len ci bir masalikul jinan té lool moy dénoncé da fay wone né kon ci jamono joju lu bari won la kuy kala wu kala gu reuy sol mbaxana mu gudd yor kurusam gu gudd di wone né mom kilifa la fek ndekete mom lim wara jang jangu ci dal lim wara xam xamuko ñaaral ba biram ak xolam mi ngi tilim tilim go xamna ni kenn mun la wax la ci nek sax nga xamne mom da wara faju ci bopam waye mu dem di wo ay mbolo ni la dalen yobbu ci yalla ta mom ci faju la tollu mi ngi melen docteur bu tollu ci wara jang ne day faj lolou amna ci serigne bi diko ci wax lolou day dama ci djublu woné rek manam tollu way biko serigne bi bindé ak fi jamono tollon mani wona ki troisième point bi moy méthodologie bi mu ko bindé nga xamné téré mom la kay jox valeur deug deug
rawatina ci sun jamono ji manam nit ki dañuy xol yeen méthode la jëfëndiko amna ñi nga xamne ñoy saytu walu bind dañu teunk ay règle wax ne kuy bind téré fi nga wara jaar gis nga académicien yoyu nga xamne ñum ñoo teunk lool mbollem liñ teunk ne kuy bind téré ci yoon woow nga wara jaar xam xam bobu ñuko teunké ak xalaat yoyu ñu am ba teunk ko bam genné légui mutul ñaar fik at wala fan yori at te manam lepp la Seyd Touba respecté ci bir masalikul jinan loolu ci gëna yémi loolu bokk na ci buma ko waxé dana gëna leer limu ñëk def moy ban rim ci la wayé téré bi le bind téré bi rim bi moy rim buñ wax rajas rimu rajas boko bëggé xam moy rimu farrij bi jahil mustafa biñu ñaané ci njangami nañ koy dajé daj bobu mo tuddu rajas mom la mo nek ci matlabu shifaay mo nek ci tuhfatul mutadarrian mo nek ci taysir mo nek ci jalibatul manaqib mo nek ci nuru darayni ak yenen ak yenen moy rim bi Seyd Touba ëpp lu muy utiliser ci ay bindam kon rim bobu la bindé masalikul jinan yen delu way la Seyd Touba am yen delu way la serign bi don jëfëndiko ci téré bi bokku na ci delu way dafa am nday ba nopi manam masalikul jinan dafa am nday nday téré bi mo tuddu khatimatu tasawuf kon serign bi tebul teb rek fente ay xam xamam wala indi ay gis gisam di bind ci tasawuf waye dafa fekk ñu ci bindon ba paré bimu ñëwé nak mu liggéey ci li nga xamné mom la ñoo ñu bindon ci loolu la liggéey ndax xam ngeen né xam xam mom xam xamu diiné muy tawhid muy fiqh muy tasawuf ben xam xam la mëna doon kenn mënta ñëw après nga né da ngay sos yeneen xam xam yu jàngalé diiné julli faratay julli kenn mënta ñëw neexum xel ba yok ci ba nga wañ ci li nga xamné moy ponk tasawuf man nga andi ay yeneen détail waye nak li nga xamné moy usuli ciosani tasawuf mom mënoo andi leneen ba wax fi lu kenn waxul ndegam loolu amna nak kon bindikat bi bu ñëwé da fay sét ñi gëna wër luñ waxoon mu jëfëndiko waxi ñooñu mu sukkandiko ci ñooñu Seyd Touba non la def ci masalikul jinan kuñ wax Mohamed Daymani danañ ko wax Mohamed Jaddal yi danañ ko wax Mohamed Daymani ñaari dakante lim ay dakantalam la mi nga juddoo Mauritanie ci année 1096 ci gaday gi mi ngi faatu ci année 1166 ci gaday gi mom mo bind téré mu wax Azhabul Ibris fi kitabi illahi al-aziz muy téré bu jëm ci walu tafsir Mohamed Daymani momu dafa nekkon nitu yalla gu mag di borom xam xam bu mag rawatina ci walu tasawuf bim ko defé nak tuddé ko khatimatu tasawuf manam motalib tasawuf mu mel dal tasawuf liñ ci doon wax lepp ay jamono mom ñewna far ko résumé ben yon farna tejj dal tasawuf ben yon Seyd Touba bim ñewé nak né ah ki mom ndegam ligéyam bi matna bam tuddé ko khatimatu tasawuf ligéyam bi matna mat go xamné té mom ndax Seyd Touba layal na ci bir masalikul jinan lan motax mu jël khatimatu tasawuf lim ko layele moy ndax nene khatimatu tasawuf li wessu won ci tasawuf lepp resumé nako mom nena lolo tax mu jël téré bop khatimatu tasawuf bobu le Seyd Touba jël way ko mu nek masalikul jinan waye nak bëgg lu gëna mat bëgg téré bi gëna riche nak taxna yëmut ci khatimatu tasawuf waye ki bin khatimatu tasawuf te bin az-zahabul ibris téré bobu tuddu ibris Seyd bi da ca jëla bolé ca yemut ci lolou mu jeul téré soufiyanke bu magba di al imam ghazali muy al ihya ulumuddin al imam ghazali bok ci sang kilifa yi gëna mag ci kilifa tasawufi rawati na ci sen bindikat yi imam ghazali bok ci al ash'ari al ash'ari yi moy ci walu paspas tawhid mok ñun ño bok ay paspas tawhid ci buy delu ci abul hasan al ash'ari Imam Ghazali bokku ci ngirum al Imam Shafi'i fofu dana fi ko parenthèse bu ndaw ci wa tasawuf tolérance biñ mëna am ci jëf delu way ak def référence ko xamna ni bokku tak ñom ngir muñ teunk lolu dañ koy sétlu ci senum jangale manam Imam Ghazali ab Shafi'i la Seyd Touba ab Maliki la bokku ñu ngir ci walu fiqh waye xam nañ ne diina jenn la motax serigne bi di delu ci mom ci walu tasawuf
Imam Ghazali mi ngi juddou 456 manam 5e siècle ci atum julit mi ngi fatou 505 ligey yu reere nak ki tasawuf jangale ci jangale yuatu talif tire yu rul jeex waye tirem bi geuna siw moy alayhi wa alamuddin borom xam xam ni dañuy wax ne dund gu amut ihya wa alamuddin du ak dund manam ku jangul tire bobu dal day melne aduna da nga setan ci rek waye difo fi dara moy alayhi wa alamuddin tire bobu bokku na ci delwayu sayyidina muhammadur rasulullah alayhi salatu wa salam ginaaw hasbala ak basmala ñongi hamdala di wëru ci xawkala di sante yalla wajjal julli selmal ci sayyidul kawneni muhammadul bashar di wax ni jere jefe serigne touba jaraw lak maam cheikh rayma fall di ñaanal serigne muntaha mom serigne basiru suñu borom yagal ko fi lol te ande ko wër di ko ñaanal serigne amdi modou mende di ko ñaanal it kep ku sol sa dal te l'islam taxla juk ana kaddu mom day nek ay kaddu yu xebbu jëm ci deug yalla sante ñi nga xamni moy mbolo mi nga xamni ño fi tew don ay mouride yo xamni sen bëgg bëgg rek moy liggéey serigne touba tay nak xeyna panel bu ñëk bi nanako barki demb lañ ko wajj nanako du won sax luñu wajj bu yagg bay mo rek bay fall bay serigne fallu danako wajjaluñ dara kon buñu wajjalon nga xamni serigne bi amnay borom xam xam yo xamni mom senu liggéey day yomb ay dafa fekkon ni daaratul abrar jamono ji yeb dañ leen xamone ci amalay jotaay ci wéru koor yi jëmele ko ci club house bek ñom bay cheikh ak ñoñu diko def ren nak bimu joté mu am ñu xawa dajé fi ñu néwon xeyna dañ koy def fo xamni dañuy gisënte loolu ko waral waye bi day bu ñëk bi waye ñakut amna yenen ponku yo xamni dañ ko wara mëna teurelat te fexé ba kenn ku nekk jot ci ku melni bay xatal yi nga xamni mok madrasa di def liggéey bam solo kon ni nga waxé mom nit day soppé wu daara ji bëgg nañ ko dalal mu am lu ñu waxtane ci sahaba yi bëgg nañ waxtane ak yenen tam yo xamantene day gëna laal aduna ndax dañuy obbe li nga xamni mën ta ñak moy fexé bu ñu xam suñu diiné waye nak da fay yoon bu yoon bi tollé fi ñu tok waxtaan nees wara mëna def ba li nga xamni am nañ ko ñu dem ak mom yaangi tudé entrepreneur waye maangi touré légui di xol ma xamni négati ñun ñëpp ñun entrepreneuriat ci bopam néw na nga wo lu mat 20 wala 50 personnes 70% di nek entrepreneur yo bay yamar entrepreneur nga yaram bi seigne mor mi café gi lam ci dafit lol lenen la nga gis seigne salou mbacke fay ak bax ki yaangi am fele ne le wa madrasa seigne mor lay ñom abrar engineering nga tourner fi ci ginaaw yaangi am bay cheikhuna momit di wër ci walu transport moy wa ñom soxna jina ñom ñep ñi ngi fi ndeysal lol lepp rek day wone ni fuñu wara tollu manam buñu andé rek luñu mëna def daf ka motax xamna ni bu yi xewate dañuy def ben luñu wax business mixer buñu toge ba waxtane ba pare buñu yegge nak waxtane aduna waxtane ping pong yi nga xamne buñ fa taxawé rek des wara mëna liggéey suñu bop danaka moy gëna ñor ma ngi sax rétan lool ci sëriñ bi lajam bu neex bi mu wax ci walum mouridou sarriya yi nan jafé joj dama jafé bo ma fone man rek mako don dund ndax man xamna ma ki nga dendal ñoo ci gëna son borom dafa dogal ma bokku ci baye fall yi ba nopi nek ci daara jo xamantene ay xaret rek la ko bolel nak waye ñu jital ma lool nak day wone yaatu xol bobu lañu wara am yaatu xol wara meuna ñom ñu and xeyna ño gëna peggi téré xeyna ñom ñoy doxé lool waye buñu jital sax sama jëm ju xébu ji ñu jital ma legi nak yoon wi du juste rek dem ci urum xam xam dedet xamni serigne bi da bolé yépp nga bolando yépp lool moy défi bi ndax ñi jangi téré yi dañuy xawa ber sen bop ber yoon bi fofu yoon bi néwul fofu rek ñi xidma yi bor ber sen bop ci xidma fokk ni non la yaatu xol wi deug moy kenn ku nek xamni serigne bi ensemble la serigne bi complémentarité la té ñun ñokoy and bolé ndoko ndax dañuy wax ni serigne ndam abdourahmane lo mi nga xamni mom ñaari rak yu ne kamilas doon jang bu mataan gis cheikh ibra nga xamni mom da naka xamé wuñ ko julé ko wor buñu jakarlo dañuy songanté bay melni kuy dan té buñ leen mësa laaj jëmele ci serigne bi buñu tonto day melni ñom ñaar ño bokku luñu xalaat serigne mbacke busso yit nga xamantene moy fooré yoon bi non la meloon ci cheikh ibra lool nak yaatu xol bobu moñu manké ndax kenn ku nek la nga mën wala la nga nek da nga fogg ni lool la kon nak dañu wara gëna gorgolu ci yaatu wante bula waxé lool da nga koy nangul mom ba nopi yow nak du dang koy wan ginaaw ñew ay da ngay fexé ba xamal ko ni nek fofu day am nga misal nak kiñ ne moy jeuriñ bi ta matu ko sax mom sutu cheikh ibra la ta xana ni bu mëne ne fofu yow war nga mëne ñew nak duñ fa wax lo xamantene day dawé dal ñeneen
manam xeyna sax lolu moy dimbalu liggey bi fexé ba yaatalante xol wi yaatalante xol ci lepp rek xamni serigne bi mom ñun dañuy génération bo xamantene lu bari dañoo war nak motax buñu duggé ci yenn yu ndaw yoy duñu diviser rek duñu dem tax dañuy wara def attraction ci yoy non yépp xol li nga xamni mo ñu jëmele kanam ñu gën ci liggey di contane bu baaxa baax ci taxaway wi xana ni mel na ni ci walum liggey bobu danaka ñun ñep ñep nga ci te it li serigne muntaha wax dama japp ni initiative yu mel ni moko wara supporter na serigne muntaha mom serigne basirou li nga xamanteni mom la def ci walum université bi da waram ben crème intellectuelle buñu wara téléformer ci lolu ñu yoré liggey bi di sante di baral sante serigne fallou sen mi nga xamanteni mom barab bi mom global tour la yom di agence de voyage ba nopi nek société def ay événementiel ala xamna dafa ne barab bi daf ko def barabu mouride yi ndam biñu waxtan concept bi dam ko ne man chef d'entreprise mouride yu melni yeen ñep damay jël sen salle de conférence ci waxtani Seigne Touba ndax lool la américain yi nek def dañuy fexé ba ñom luñu gëm jog waxtane mané ko nak dama koy def liste bo xamantene kenn ku nek dana la ñew mouride ñew fa waxtane Seigne Touba ñu waxtane yeen senu jaar jaar fan ngeen jaar ba tabax lool non te yit bo xolé bor bi rek légui rek ki nga xamni mo dënd fi mom danaka étincelle couture ap mouride la mi ngi manan wa li de war nañ ko manam nga xamni mouride yaangi fi te def dara leg nak ñun ño wara mëna dugg ci biir manam bureau yu makki waxtani fa Seigne Touba waxtani fa dynamique bi nga xamantene mom mu ñom parce que ñom ay défi yo xamantene buñu ñom Seigne Mor jangalé ba nopp buñu mokal war nañu mëna jël li ñu jangal def ko tak wa management jëma xol ñu mëna mëna def lool dal danaka moy liggéey wi ñor def fim toll da jot te buñu gisé fim toll ni effervescence bi nga xamni biñu tambalé joko ci daayira yi nga xamni fukki at yi jall ina abra sax mo mujjé waye daayira yi nga xamantene jotna am ci fukki at yi di juggé ci université yi juggé peut-être ci réseaux sociaux juggé ci yenn yi kenn ku nekk am nga lo déclencher ci mouride yi ba fim toll ni manam mo waral entrepreneuriat mi démystifier ka ang gis lek xalé yi def courriel des entrepreneurs mouride ñom soxna may initiative yu mel nonu fa la mbir mi tollu té yit liñu wara mënal sëriñ bi ñëpp xam nañ kenn duñu ko défal lolu mom c'est clair ab mouride kenn du ko defal dara musuñu mën defal dara ay nak bo démé ba légui rek bi Seigne Fall di wax ni buñuy tuddu suufu xel kom sax do fa tuddu mouride bo xamantene danaka moko liggéey Seigne Sallou dafa muñu dem jëflanté ak ño xamantene xeyna bobu ñom la fa jappone té sëriñ bi am ñoñu ci bir tay bu ko soxlaan ab mouride mo koy def wal nak moy liggéey bi ñu Seigne ko tambali kon liggéey bobu ko gëné fonk rek melna ni dina gëna ñoñ ni ñaan li nga xamanteni mom liggéey Seigne Touba gën ci djublu lañ Serigne bi fay té it katanal ñu té it nomat ay yenen jotaay yo xamni xeyna ci koor gi des wara mëna am yenen jotaay yo xamni day gëna taru gëna gaane ñu waxtane fa ay ponku yu fakkastiko ndax ma ngi waxtaan légui ci luñu wax finance banque mouridoulah bi amna ku ci wax légui nan ma mom faaw mu wo mourid ci banque bu mi liggéey ngir ñu waxtane ko awu demystifier yenn bëreuf yi awu demystifier yenn thématique yi gëna mëna bok li nga xamni ñoko bok ñu organiser ku baaxa baax tuub bu baaxa baax ci cadeau yi amna ni serigne bi ñoo ngi lay tuubal bu baaxa baax mbacke gi cadeau yi nga xamni ñoo ngi koy jël seen kanam dañ wax ni li mom seen jotaay bu maam lañ nak yeen fo leen tok rek ñepp dañuy dugg ci yeen deug yalla nak seen digënté ak serigne bi difa jaar bari wul wax deug yalla ngeen yu suñu titeur kon buñu am buñu leen amé dañuy sante bu baaxa baax am serigne mohamadou fall mi nga xamanteni serigne abdou ray mom serigne salih mo ko jur nak baye bu ndaw la way baye bu ndaw mom baye la nak mok sama badjen ay badjen yu ndaw lañ way ay baye lañ ñu ngi leen di xaar bu baaxa baax ci teway bi di xaar mbokk talib yeb ti ñaan li nga xamanteni djublu nañ ko yalla serigne bi def muy melni yit cheikh ahmed dam ma nga doon yoré liggey bo xam dafa jëmon ci ndogu yi ngir nga xamni baye wuñ dara duñu waxtane ba nopp dañuy jëm nam liggey serigne bi war nañ ko def dimanche bi wara yobbu adiyé ndogu bi aye danaka biñ ko tambalé da tombo ko wèr bi xawa djégé mouride yu bari bu tolon ñu ngant nañ dañ leen may ba wèr bi dem motax dañ koy jëlat benen ngir wané ni liggéey bobu da am solo biñ ko tambalé danaka comme ko xeyna gëjon nañ dajalok non mu melni luy soxé ñi nga xamantene ci Abrar lañ soxé ko ba am sen société tudé ko Abrar engineering muy soxna seeni ñom Seigne Mor mé ak Seigne Abdourahmane ak Seigne Maymouna ak soxna Maymouna ñom ñoma né seigne bi jarul sax ngay laaj ñun dañ barké lo lañ fa waron dem yépp té fi lañ foké ko ba am seen compagnie bofu nek ay ingénieur di dugg ci génie civil xam né nañ addi yéren bi sax seigne bi jarul ngay laaj kenn ba naka bu la nexé sax nga fexé ba ñu madal ko mu dem
té lolu danaka bu mu amé légui matul ñaar ñëté at danaka commencé nañ ci défo bay liggéey dynamique yoy nak buñ ko impulser suñu biir té gëm ko bu yëngok bu yëngut bu dé ci kaw ci suuf ñaan di liggéey ko mëna jor lu bari kon yalla na sëriñ bi nga xamantene moy doole liggéey wi té matal yéene yépp rek inshallah rabbi koor gi liñ ci sakku yépp nañ ko sëriñ bi défal ñoo ngi sant bu baaxa baax sëriñ mor bayamar sëriñ modération xamantene mom jëm ci da mouride néna ko mouride buñ doon wax ku leen représenter yow bo joggé mouride jëpp dañ d'accord né mën nga ñu représenter ci jëm ci mouride ge cadre yi sel yi inshallah rabbi di nuyu suñu jëwri ñi nga xamné ño yori liggéey bi ñom Baye Cheikh Fall ak señ Mata Mandjay dañ moy sëriñ ñi di leen xaaré bu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah